Première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfi, il y a tout. Dougalfi, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfi électroménager. Dougalfi informatique. Dougalfi beauté. Dougalfi sport. Dougalfi bébé. Dougalfi jeux et consoles. Dougalfi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Ouverture le 1er septembre. Dougalfi, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfi, il y a tout. Alors, à présent nag les membres jury sont là pour li nga xamante ni mën na ñàkk ci biir seen petit gallé muy moment boo xamante ne ñu ko bëgg bëriwul waaye faw mu am parce que un candidat va nous quitter aujourd'hui. Toch kon ma bàyyi la nga woo ñi nga xamante ni tey mooy xale yi nga xamante ne ñooy xale seen petit gallé daal di compétir tey sans plus tarder ñoom ñëpp ñu ñëw. ànd ak seen ay coach de Pikine. Bébé de Pikine. Bébé. Avec sa coach Bintou. Avec Bintou. Abdoulaye de Rufisque. Abdoulaye de Rufisque. Abdoulaye de Grand Yoff. Abdoulaye de Grand Yoff et Mohamed. Alioune de Pikine. Alioune de Pikine et Khirsa. Alioune de Rufisque. Lamine de Mbour. Et Pape de Kaolack. Mamgor de Rufisque. Mamgor de Rufisque accompagné de Mohamed. Merci beaucoup à DJ G. PNG jaajëfate. wari ba dem de këng. waxi mag dem na ngeen taali. léegi nag Toch ñu jox benn micro ki nga xamante ni mooy coach Gunman Xuman. On remercie Pi qui est là, qui est en train de remettre les cadeaux à nos candidats. Voilà, coach. Mic check, ok. Salaamaaleykum askan wi mbaa yéen a ngi ci jàmm. Ana supporteru xale seen petit gallé yi. Tey nag xam nga chaque fois bu ñu tollee ci fii damay gis xale nit ñuy xoolee comme si ñun ñooy ñu gën a soxor. On n'est pas les méchants, on est juste le jury. Kon s'il vous plaît bu leen ñu mere dañu leen ko ñaan rek bu leen ñu mere. Concours la te il faut forcément mu am ku gagner. moo am kuy ñibbi mais c'est pas parce que ñibbi ngeen wala kenn ci ñoom ñibbi na que mënul way mais c'est un concours on est d'accord donc je vais laisser la parole à Peter parce que moom depuis commencement compétition bi répétition yi yëpp fekke na ko donc il peut vous dire quels sont les points forts ou les points faibles des candidats d'aujourd'hui Peter. Bon, j'aimerais dire merci aux candidats. Le point fort, je crois qu'il bosse sur les textes, c'est-à-dire les paroles de chant, parce que c'est pas évident. C'est vraiment, il y a beaucoup de textes à apprendre et à mémoriser. Le point faible, j'aimerais dire toujours, c'est de chanter avec émotion. C'est aussi de savoir quand monter et descendre, et en même temps écouter la musique
avec les supporters qui sont devant, qui sont en train de les encourager, parfois, ils perdent un peu le repère, quoi, parce qu'ils sont encore jeunes. Donc, j'aimerais dire sur le plan de la concentration, on a encore de soucis avec presque tous les candidats. Mais quand même, Madame, Nena Taï, xalé yi mën nañu way machallah mais côté concentration jury bi néna limu bëggoon amuko. Donc les candidats qui ne seront pas éliminés pour cette prime Alors, je vois Khirsa mo ngi def signe, je pense que Khirsa veut dire quelque chose mook Mohamed. Pour la première fois buñu mësaan yegg ci fii kenn dootul wax jury bi rek ñooy éliminé mais tey All Star yi dañ maa dee. Khirsa jegesil dafa am lu ñu bëgg a wax. te yàlla rek tax. Alors, les coachs ne sont pas très contents malgré la belle prestation des candidats qui sont quand même très professionnels. Mais aujourd'hui, je rappelle que c'est le premier prime boo xamante ni ils sont accompagnés avec les coachs ñii All Star lañu ñii woykat yu mat lañu machallah kon tey yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk les coachs vous voulez dire quelque chose aux coachs. waaw salaamaaleykum encore une fois dama bëgg a wax nag au nom de tous les coachs muy coach Moustapha Mohamed ak Pape ak Bintou Khirsa va parler au nom de tous les coachs d'après bi ñu déggee membre du jury yi nañu apprécier xale yi ak lacunes yi ñu leen wax ne loolu la ñu war a liggéey dañu gis ne dans l'ensemble ils ont bien travaillé quand même ma bëgg ngeen tàccu. est-ce que loolu am na est-ce qu'ils ont bien travaillé bu baax mais des na. donc d'après bi ñu xalaatee loolu ba pare ñu ne nag kenn mérité wul ñu éliminer ko loolu daal la ñu bëggoon pour cette saison ma bëgg ngeen xale yi ngeen tàccu ci prime bii. Moustapha. dañ leen koy ñaan. waaw Moustapha ma bëgg ngeen ànd ngeen ñaan jury bi ñu ñaan leen ko tàccu leen jury bi bu baax a baax. waaw Khirsa joxal Moustapha. je pense que tey li mu wax am na solo parce que bu ñu éliminer benn candidat yéen tamit en l'occurrence dañ leen di éliminer waale kon vous avez bien travaillé mais c'est à eux de faire le boulot. te même yéen kontaan ngeen mais dafa des parce que li ñu répété dégg naa moo dàq sax li ñu way tey. waaw ba tax na tey ban doon ñaan ko ci ñu bañ éliminer kenn parce que boo xoolee xale yi ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi woo sa coach naan ko ndax dañ may éliminer. waaw parce que liggéey nañ bu baax a baax répétition réussir nañ mais stress du ñàkk ci nit parce que ñun ñii sax maanaam stress dañagul si ñun. des fois dañuy yegg si ay scènes yoo xamante ne dañuy tiit malgré nag ñoom dañuy tiit jékki-jékki xaw a déraper mais ci njëkk rek ñuy ñaan tonton Pida ak tonton Xumaan ñu bañ éliminer kenn. est-ce que bëgg ngeen loolu yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk est-ce que bëgg ngeen loolu jug leen taxaw ma xool. jóg leen taxaw ma xool est-ce que bëgg ngeen tey xale yi dem est-ce que bëgg ngeen xale yi toog na ko ci baal leen. tonton Pida Kool. tonton Peter avance. tonton Gënmaan Xumaan. tonton Gënmaan avance. askan wi ñoo leen ko ñaan ci njëkk. fi sabilillahi ñu ne bu ngeen éliminer kenn te yàlla rek tax. waaw. dañ leen ko ñaan bu leen éliminer xale yi. xajuñu ci ay jooy xaj ci ay xuloo. dimbal leen te yàlla tax. mel leen statut ma xool non yëkkati sa loxo statut bul bouger. rus leen ñu te yàlla rek tax bul bouger toch bul bouger te bul nooyi. Peter Cole qu'en pensez-vous. dañ la ko ñaan. Bon. Ça me rappelle de mon enfance. Quand tu fais des bêtises et juste au moment où on va te casser la gueule et le voisin vient demander pardon pour toi. Et parfois tes parents disent ok, mais ça ne veut pas dire qu'on a oublié cette affaire. Donc, Rouman, tu peux parler. Bon, je vais vous dire une chose. Xam nga dañoo déglu ñi way. am na benn candidat boo xamante ne franchement bi mu woyee c'est vrai que ne c'était pas facile yombul woon tey mais demoon nañ ba ne suñu waree éliminer kenn kooku bokk na ci nga xamante ne ci liste noire bi lay nekk. ah bon. wante. dafa am chance. parce que baal nga ñu wala baaloo leen. dafa am chance xam nga lu tax mu am chance. lu tax mu am chance. parce que dafa woy ak Tafa Jarawi looloo ko sauvé. ah bon. Il s'agit de Mame Ngor qui a eu beaucoup de chance aujourd'hui. Donc, comme ñaan ngeen ñu ko ci njëkk dinañ leen nangul seen ñaan waaye c'est la toute dernière fois
ci amatul ñaan kenn koo xamante ne tu as fait une bêtise tu as mal chanté dañ lay éliminer mais pour aujourd'hui il y a pas d'éliminé. Wow! amul benn candidat. Merci beaucoup ñoo ko déggandoo am na candidat yoo xamante ni tey kenn du dem. merci Xuman. maanaam c'est la deuxième fois. oh là là. bi nga xamante ni benn candidat duñ ko éliminer mais je pense que ce sera la dernière fois sans plus tarder Pi va nous quitter avec un lot qu'il va offrir aux candidats sous la musique de Dji dans Sen Petit Gallé 5e Prime. Rendez-vous la semaine prochaine pour beneen Prime bu am solo.